على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew-Jur TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. yàlla ku ko fàtte rek. te yàlla ku ko fàtte rek. yërmande ma tax. yërmande ma tax. kum fàttali duutoo tal lu mooy moom. ndax kum fàttali duutoo tal lu dul moom. di ko ñaan yërmandeem ak njëggalam. di ko ñaan yërmandeem ak njëggalam. di ko ñaan xéewal yi ñu daj ñun ñëpp ñun jaam ñëpp. di ko ñaan xéewal yi ñu daj ñun jaam ñëpp. ak jaamu yàlla. ak jaamu yàlla. yàlla na yàlla xéewal. yàlla na yàlla xéewal. yàlla nu dimbale. yàlla nu dimbale. yàlla nu jëriñ. yàlla nu jëriñ. ndimbal lu nu matale ñun ñëpp. ndimbal lu nu matale ñun ñëpp. ci barke xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng. ci barke xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng. rabbi bi maa yasarul azana qad fajaa jaahi afdali man lillahi qad lajaa indi li rabbin karimi la sharika lahu sadri yawma nurun sati'an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bihi qaraa ad'u ilahi allazi amat mawaahibuhu li jumlatil khalqi ma yaxtaaru man baraa أشهده جل أعظاما وكرمني تكريم هادئ وكل من لغن بريئا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يثني عن الشر من قرآنه قرأ خذ أمة المصرى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خير ارحم جميع الورى ارحم جميع الورى هاديا رداء يا مالك الملك يا من جل عن خير ارحم جميع الورى يا هاديا رداء رحمة ما قدرناه القلب من ضرر جاء أفضل من لله قد راجع سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew-Jur TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.